الحمد لله تبارك الله تو نبي دال موم الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم مانغ لين دي غرام بو بار لين سانت داخ نغ تي واي بي ناك موم بو سيتي غا خامن دال دا نين بوغ ناك بور رومبر بي دال جاما ام ادنا ياب دال داخ نا جاما ناك دوغ نا جاما اوروب دوغ نا ايطالي جاما ناك yoyena fofu nak dem tam France alhamdulillah rabbani ma demé France tam nak alhamdulillah ter fa nañu nak tek bo xamné da tabarakallah ñaari jumaay jumaa bu mag dok yu wa bu ndaw bi bokk yépp nak dajé nañ fofu da bu ñu démé fofu nak berset nak samedi ñu dajé fofu ci jumaa bu ndaw bi nak té fofu conférence bu mag ak tan nak maulid bu mag la nak tabarakallah alhamdulillah bo ñu jëjé fofu dimanche ñu dem la pour sarah mbok bi nga xamné dal mo gañu nak fofu ñong koy waxé yunus geji wa la quasi nak tabar suyel ma dem fofu nak pour le fekke nak sarah bi nak waye fekke nak ci sal bi nak juma ba bu mag bi nak juma la marocain juma bu mag bi ci bir pare wallahi gis nañ ni ñi na fa tabarakallah ma radhiyallahu kontan na nak degg la nak wax deug yalla nak kar na nak way nak nak mu jeena nak lu baana yep da kontan nañ waxtan nañ fofu na na waxtan bo xamne da alhamdulillah denk na le nak ci jamm ñaan na aji dem nak yenn yalla nak alla du gën ko aljana de xal yu ñaan na nak ñep ño xamne dañu téewon fofu nak alhamdulillah amlu catholique amlu musulman yep da ño téw fofu lolu de contenté na bék bo xamné da tabarakallah bo sété ci bés bobu nak nak tabarakallah ci dimanche alhamdulillah rabbami yalla de fa def nak jamm rek la doxé fofu amul lenen lo xamné dal li ngeen wara jël fi nak moy jamm man fep ma dem ñepp ñu nek fofu nak dina leen wax ñu nek ben am lu xajalo am ki nak ni la ki nak ni dedet bo fekké na wa sénégal ñu nek ben wa gambie ak wa sénégal bo ñu tukki nak dem ci biti ñu nek ben fa tabarakallah nek nañu ben nak tabarakallah alhamdulillah li ma len di digal nak moy ngeen nek jamma ngeen jappante jamma ngeen bugante jamma nak ngeen doxlante jamma nak tabarakallah lañu def motax nak bu ma ñëw nak contant na nak alhamdulillah rabbil alamin imam xam nañ ni kilifa diine bu mag nga mu ragne ko ci aduna yu bu baakha baax yaangi tukki ñoo fekk fi situation bu